énervement sax mais nu mu doon habitué la parfois am bal yoo xam ne nekk lu yoo xam ne du foot mais da koy siffler foot waaye si kaw bal bi lay taaxle ak joueur mu siffler ko foot. loolu moo taxoon après ma ko doon wax quoi saa ma ko waxee mu ne ma waa saa ma ko saa ma ko waxee mu ne waa après benn instant da ko doon siffler à chaque fois ma ne ko nag lii amul dara mais énervé wu ma woon. waaw maa ngi doon encouragé trop ne leen machine bi nañ teg suñu tànk rek machine moom nekkul machine bu yomb parce que bii bu ñuy dugal sax moom si touche loon ak kii nu mu tudd sax touche loon ak cafillage loolu tax waaj bett ñu dugal bal mais suñ ko teeloon gis xam naa ne bal du fa dugg. non di su non du loolu sax du loolu sax mais ñun jeune nañ def nañ match comme ko ko suñu ko waxee rek heureusement ñun fin time sax amoon nañ fa ay bal profondeur yu bari mais bal yu gis ëpp day ëpp looloo tax mais ñun dañ ñoom pour gagner parce que ñun am nañ capacité bi am nañu joueur yi. mais équipe nag boo ko mënee parfois il faut parfois ñu réactionné moo tax dañ leen décoré ba seen temps fait ba seen temps fort passé après yow nga soog a ñaar si biir marché bi. non instant yi coach moom mi ngi liggéey bu baax a baax mi ngi liggéey bu baax a baax xam naa day amagul chance rek mais ba pare ak boy dañuy xaw a duute moo tax parce que bu ñu amee benn victoire rek après jeex na ak instant yi nag lu ñuy duute moo tax day xaw a mettre tuute mais bu ñu amee victoire rek gis boy parce que ay boy mën football la ñoom ñëpp mën nañ football. mais instant yi problème si dut lañ nekk loolu tax mais yàlla baax na daal yàlla xam naa nañ may ndam incha allah fan yi rek. ah man football la rek terrain yëpp benn la man loolu laa jàpp daal terrain yëpp benn la fu ñu war a gagné moom dañ fay gagné parce que daal jeune yi amitié gagné fa jeune yi pikine gagné fa dem nañ si région yi sax gagné fa mais dama jàpp ne terrain la rek man loolu laa jàpp daal football terrain yëpp a yem daal. d' accord merci beaucoup.